maanaam dem na Touba ñëpp saluer ñëpp d'accord mu dajale artistes yi sur la sortie du président. parce que ñoo ko fal Diomaye ñoo ko fal ci sago sénégalais ci li nga xam ni moom la yoon maye. que Bassirou Diomaye Faye tànn Cheikh Omar Diagne wala mu tànn confrère yoonu murid. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax Moustapha Diakhaté ak commissaire Keita ak Adama Fall la ñuy dem déglu ji gaa ñu dem seetaani vidéo bi abonné leen di like vidéo bi gaa ñu dem. président de la République fu mu tegee acte bu fort mu suul ko. comment lan wax ma concrètement lan. dem na Touba ñëpp saluer ñëpp d'accord mu dajale artistes yi sur la sortie du président. ak kii lu wax nii. waaw. kal fa xaalu ka anna bil xayri. sama gis-gis la. si nangul na ko moom kay nee naa la yow kay kenn yow. copain sama gis-gis la nangul na ko xam nga soo toogee sa gis-gis ngay wax moo wax la ko mu nangul na ko rek. non loolu tax waxtaan bi ne neex. nga ne président dafa dem Touba. j'ai dit dafa def sortie bu rëy ñëpp di saluer. kañ nga recevoir artistes yi. kañ nga ko recevoir. mais loolu nga ne dafa suul. je ko suul personne n'a parlé de la visite du président de la République tout le monde parlait de la sortie de Ousmane Sonko. dindi ko. Mass dindi loolu. ñu waxal rek. ba ñu xëyee suba xam nga lu ñu doon wax Ousmane Sonko li mu wax opposition bi. waaye léegi loolu photo Ousmane Sonko c'est un constat waxuma photo la de dama ne c'est des faits da nga ma laaj fee. waaw fee ngi noonu ak lan. ki nga xam ni suñu dajee guddi ci lëndëm su daw dee am moom mooy daw muy taxaw di bàkku ci kaw nit ñi di tëb di dal du juddu du doole du kattan du jikko du sax sëriñ mënu laa may yow nga am loolu ci kaw sénégalais yi du man rek maa ko wax heureusement que sénégalais yu bari delloo nan la tontu bi ni la ñu ngi lay xaar ci piste bi bis boo wàccee ci piste bi di nga xam ni tey yaa yore pouvoir bi mën nga effectivement ak sa ay juges yoo organisé mën nga effectivement ak sa ay nit yoo organisé jàppalu nit ñi ba jàppalu leen ci lu dul yoon yóbbu leen kaso mais dafay jeex ñi ci war a dee dañuy dee ñi ci war a dund dellu siwaat di la xoolaat encore te dafay jeex al yàgg bàyyiwu fi dara le temps nous donnera raison sur toi lii ngay wax ni taxaw foofu tey démb da nga doon daw waqat tey nga taxaw fii di naan da ngay napp nit ñi nappaloo kenn man de sama wàll jàllul te boo ko weddee rek nga seet man li may wax bis bu nekk lu ma yoon may ma wax ko dinaa ko wax du mën ak samba booy bi nga xam ni damay toll fenn di bàkk sama bopp ci lenn wala di wax li nga xam ne dañ naan commissaire de moo ñàkk fayda déggal loolu muy wax noonu déedéet dañuy wax ci Sénégal waxal Sénégal jóg dox pour Sénégal ngir yàlla ak sunu réew parce que ñoo ko moom kon amul benn samba booy buy taxaw sunu kanam naan waaw dama leen waxoon ni lii dootu fi amati seetal sa bopp bu baax a baax est-ce que yow toll nga noonu est-ce que yow am nga boobu daraja boobu màqaama ñu ngi lay xaar ci piste bi donc ñoom seen système yëpp ñu ngi ko adossé ci loolu jéem mboqatu nit ñi di wax jéem mboqatu nit ñi di def lu ngeen def tey rek su ëllëgee wecc wi mu ngi leen di xaar ci biti yow fii nga nekk nii di wax li la Alioune Tine buggal mooy effectivement nga nekk sunu buur ak sunu buum di bummi nekk yàlla Malick yow mi diini ci Sénégal loolu yàlla rek moo ko mën a am ci réew mi fii Ousmane Sonko dañu bugg nga comprendre ni premier ministre nga doo président de la République Alioune Tine dañu bugg nga comprendre que ni affaire bi rëccuñu mu ngi ci sunu loxo parce que ñoo ko fal Diomaye ñoo ko fal ci sago sénégalais ci li nga xam ni moom la yoon maye faluñu ko ci ak réer dañ ko fal parce que dañoo dig li nga xam ni tey gis nañ ni mënuñu ko dañuy taxaw wax ak ñoom jàkkaarloog ñoom su fekkee nag ñàkk mën tële ba tëdd ci naaj wi moo tax Ousmane Sonko di xoqatalaate yow nga koy jàppale ci ñuutal ko loi bi nga xam ni daf koy jox pouvoir bi yéen a ngi nax seen bopp. d'ailleurs xamal la gis nga nag. oui. les mourides doivent exiger. falaa jëmoon ak yow. que Bassirou Diomaye Faye tànn Cheikh Omar Diagne wala mu tànn. confrère yoonu murid. dañoo war a exiger démission Cheikh Omar mais Diagne absolument wala ñu dàq ko. absolument mu démissionné wala ñu dàq ko wala murid yi defante ko Bassirou Diomaye Faye mi leen bëgg a toroxal parce que sam noonu ku ko jox gànnaay respecté wu la yéene wu la jàmm. est-ce que appel bu mel nii war na la Moustapha Diakhaté. bañ a war ak li nga incarné ci république bi. looloo tax ma incarné ko looloo tax ma di ko wax xam nga. parce que mën na indi fitna en fait. mais non benn fitna du fi am benn saay-saay buy xas murid yi indi wut fitna ma ne nañ ko fa jëre mu war a indi fitna ah non Bassirou Diomaye Faye moo teg foofa koo xam ne waru ko faa teg parce que nag xam ne c'est-à-dire à la limite je dis que ces gens là xamuñu sax Sénégal gis nga nag république du Sénégal bii nu ne nii ñett ñii ñoo ko créé mooy ñan. Senghor ak ñi mu àndaloon
ak lañ qu'on appelle les chefferies traditionnelles mooy surtout buur yi fi nekkoon ak les chefferies traditionnelles ñoom grand sëriñ ak yu mel chef coutumier yi ak tarixa yi rawatina ci muy sëñ Fallu ak waa Tiwaawan ak waa Seex Umar Fuuti ak waa Ñaseen ñii ñoo tabax république du Sénégal mooy ñetti keno yi ñu di ko tuddee le pouvoir traditionnel le pouvoir temporaire le pouvoir traditionnel et le pouvoir spirituel ñetti ñi ñoo ngànk Sénégal ndax seen liggéey seen lëkkaloo seen déggoo ñoo tabax réew mi pour intérêt commun ñoo tabax réew mi maintenant nag bu fekkente ne daa am koo xam ne daa di naxa bu jóge ci àll ba ñëw baat bu ñaaw bu mu xam teg ko ci tarixa yi dem ba ne yoonu murit ak tijaan parce que boo nee diggante tam xarit ak gàmmu dañ fiy def blanchiment d'argent tijaan ngay wax ak murit c'est vrai kaddu yu ñaaw noonu ku ko ñemee wax yoonu murit ñu di la nommé su kala nommé moo def lu du dëgg man de xam naa ne sëñ Fallu Senghor ñëmu ko def li mu def li Bassirou Diomaye Faye def wóor na ma ne sëñ Abdou Lahad Abdou Diouf ñëmu ko def Abdoulaye Wade ñëmu ko def sëñ Saliou Bassirou Diomaye Faye Macky Sall ñëmu ko woon def sëñ Cheikh Mati Lay wala sëñ Mountakha Bassirou Diomaye Faye nag moo ñemee jël ku mel ne Cheikh Omar Diagne di ko nommé ministre pendant que sëñ Mountakha ne khalife général moom moo ko yàpp ak sëriñ. benn jour damay dégg benn chroniqueur xaw ma benn journaliste mu ne booy bëgg nañ baax quoi mais paa yi ñoo nanguwul mais muy dëgg bu wër peng xoolal rek ñetti paa yi nii li nga xam ne loolu lañ fi wax muy Adama Fall commissaire Keita ak Moustapha Diakhaté liñ wax yëpp dara du ci dëgg ci ay paa ci ay magum jëm sama gars yi balaa ñuy continuer abonné leen di like vidéo bi di partager sama gars yi comme ni ngeen koy defee affaire bi daf ma yéem quoi man léegi Sonko lan la def gars yi quoi Sonko lan la def paa yi ku jóg sosal ko ku jóg wax lu dul dëgg balaa may ñëw ci commissaire Keita ak Moustapha Diakhaté Adama Fall nee na Ousmane Sonko daal dafay xeex Bassirou Diomaye Faye bëggul Bassirou Diomaye Faye am ndam lépp loo xam ne def na ko ci lu baax rek Ousmane Sonko day ñëw bëgg a suul loolu noonu ci saasa nee na Bassirou Diomaye Faye dem na Touba ziare xalif général des Mourides Serigne Mountakha ay affaire yu rafet def na ko foofu noonu mais Sonko dafa ñëw rek invité artistes yi pour suul li nga xam ne Bassirou Diomaye Faye defoon na ko Touba mais xanaa ñi mënuñu gëm ba léegi ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko lu tax ñoom mënuñ gëm loolu quoi yow li ngay gis ñun gisuñu loolu li ngay xalaat ñun xalaatuñu loolu li nga bëgg ñun bëgguñu loolu yow da nga bëgg Sonko ak Bassirou Diomaye Faye seen diggante séparé wu quoi ñu tas loolu nga bëgg quoi ñun xooluñu loolu ñun positivement la ñuy xool non ñii daal bañeel bu ñu bañ Ousmane Sonko daal chaque jour ma laaj leen ko quoi xaw ma nag fan lañ ko teg Bassirou Diomaye Faye mën na jël Ousmane Sonko def ko premier ministre bu pare Ousmane Sonko wëlbatiku di xeex Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moo ñu ko joxoon mu ne fal leen Bassirou Diomaye Faye waaw Sonko dina wëlbatiku di xeex Bassirou Diomaye Faye sama gars yi est-ce que loolu dina mën a nekk Adama Fall moom yaakaar naa daa tux ay affaire quoi moom mais heureusement bi mu waxee ba pare gars yi dañ ko weddi mu ne sama gis-gis la ku nekk am na xalaat quoi lu la neex wax nga dëgg xam nga ne sax li nga wax ñi nga bokkal plateau sax xam nañ ne yow waxoo dëgg day ñëw ci commissaire Keita nee na bu tase woon ak Sonko ci mbedd su daw naree am Sonko mooy daw quoi ndax Sonko amul doole amul xam-xam da ngeen di imaginer rek Sonko ak commissaire Keita daje ci benn ruux quoi ngeen xalaat ne kan mooy ruux quoi kan mooy daw ñoom ñaar ñu def corps à corps quoi dóorante ay arrêt kan mooy daw quoi commissaire Keita comme li gars yi di wax rek moom dañ ko war a yóbbu fan quoi mu faj bi moom yaakaar naa problème mu xel la am quoi ndax moo fi taxawoon wax ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dañ doon xeex pale Sonko ne ko damay dem Touba Bassirou Diomaye Faye ne ko doo dem man maay dem dégg naa Moustapha Diop wax na ko nee na xale bu ndaw sax bu jógee école daw ne yaayam Bassirou Diomaye Faye ak Sonko dañ doon xeex sax yaay ji daa war a ree ba tëdd ci suuf ne ko loolu du dëgg waxoo dëgg mais magum jëmm baax weex tàll ak béjjaaw taxaw di wax loo xam ne boo ko waxee bébé bu ndaw sax du ko gëm quoi Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañ doon xeex biir pale kii na ko maay dem Touba kee na ko doo dem man maay dem mais gars yi
ñun fu ñu jëm quoi suñ paa yi nii booy ne dañuy baax par force paa yi ne loolu du fi amee quoi baax du fi am non affaire metti na ma trop te mënuma si dara laa si mënul ay paa yoo xam ne bëgguñu baax quoi bëgguñu lu baax ñoom nay bon rek ñoom loolu lañ xam quoi nay bon rek kese xamuñu leneen lu dul lu bon bëgguñu lu baax waaw mooy loolu bëgguñu dëgg tamit ay paa magum jëm taxaw toog di wax lu dul dëgg suba ba ngoon ñëpp xam ne ñi waxuñu dëgg yow loo si mën yow léegi loo si mën paa boobu noonu da nga ko mën a teree fen wala man dama ko mën a teree fen wax rek lañ si mën de liñ ciy def nii rek lañ si mën. Moustapha Diakhaté dal na ci kaw Cheikh Omar Diagne wax na ko lu ko neex ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom du des ginnaaw moom gars yi paa yu soxor yi nii ku si génn foog nga dangay jàpp ne yow lépp Ousmane Sonko la quoi non neen Cheikh Omar Diagne naa li mu def Serigne Mountakha Abdoulaye Wade ñëmu ko woon def Serigne Mountakha wala xalif bi fi nekkoon Senghor ñëmu ko woon def Abdou Diouf ñëmu ko woon def xalif bi fi nekkoon léegi lan moo tax Bassirou Diomaye Faye fal Cheikh Omar Diagne ba nga xam ne bëggul yoonu murit day xeex yoonu murit mu teg ko si palais ba mu koy muy am lu muy diriger quoi. nee na nag gouvernement bi dañuy xeex yoonu murit neex na ko Bassirou Diomaye Faye faj wala murit yi faj ko sama gars yi ah Moustapha Diakhaté est-ce que murit la sax xam nga ne man mën naa wax ne murit la mën naa wax ne taalibi Sëñ Tuuba la mais est-ce que loolu dafa tax ma doon taalibi Sëñ Tuuba loolu tamit dafa jara sóoraale fii da ngay gis fii ay gaaw bay ay Baay Faal la est-ce que tax na ñu doon Baay Faal lii laa taxul nga doon ko de affaire ci xol la ci jikko la Sëñ Tuuba du ànd ak borom jikko bu bon Sëriñ Tuuba du ànd ak borom xol bu bon boo jegee bëgg a jaxaseeg waa kër Sëñ Tuuba ak Bassirou Diomaye Faye bëgg a jaxaseeg murit yeeg gouvernement bi lan lañ fi waxul Ousmane Sonko salafiste la Bassirou Diomaye Faye salafiste la waa léegi salafiste yi quoi ñoom ñooy xëccoo maagali Tuuba ba ci jàppante di ci xeex man dama comprendre quoi démb rek yéen a fi nekkoon naan ñi ay salafiste lañ gëmuñu tarixa léegi tey ngeen taxaw naan ñoom ñaar dañuy xëccoo dem Touba booy xeex lan la ñu wuti Touba ñoom gëmuñu tarixati wala duñu ay salafiste léegi ay murit lañ lii daal kenn mënul wax lépp quoi billaay wallaay ñi kenn xamul luñ bëgg kenn xamul li moo laa Mor gën waxoon rek nee na yàlla sax boo ko wàcce woon fii nii Sénégal mu nekk président bi gars yi nañ ko critiquer lu mu def ñu ne baaxul nga wàccee Seydina Mohamed mu doon premier ministre gars yi ne baaxul lu mu def ñu ne baaxul Sénégal yi kenn mënu leen a jiite waaw kenn mënu leen a jiite bu pare nekk si jàmm noonu la fa demee gars yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax leen jox dig daje ci beneen vidéo di leen wax ngeen di abonné di liker di partager jaajëf sama gars yi